feeg ñetti fan daal ci la tijji moom instant bii nag moom mi ngi xel fi mu toll nii. santati nan lan bu baax a baax ci turu sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Abdou Khadir gépp. ndoxum Touba itteel na leen loolu responsable Pastef yu Touba tooguñu jóg nañu lëkkaloo ak waa OFOR hydraulique ak Maou Rahmaté kilifa yi yëngu si wàllu mel ngir mën ko rétablir ginnaaw bi ñu ci amee seen digalu jawriñ bii di ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye bi fi ñëwoon jamono ji doon amal ay tournée fii si Touba amal nañu nag ñoom responsable Pastef yi mu di magi Pastef yi di ndaw ya jigéen ñi ñëpp jóg nañu dem nag def tournée ngir wax population bi kat fi liggéey yi toll état bu njëkk bi di Touba Njaareem fii pompe ba nag ma ngay fonctionnel 24 heures sur 24 population ba ñoo ko séddee di fàttali gox bi li mu lambool si ay gox si biir dafa takk loolu une partie de Jannatul Mahwa ak i Daaru Tanzil boole koog Daaru Minam 2 ba si village de Touba Njaareem am si biir ay quartier yu bari moo leen di approvisionné ndox tey jii mën nañu jàpp ni ña ngay kontaan. lu feeg ñetti fan daal ci la tijji moom instant bii nag moom mi ngi xel fi mu toll nii. délégation bi ñu mën seen nekku Baye Djili Gaye di kàngam si Pastef bu Touba ak it ki nga xamante ni moom mooy Biram Diouf ak it waa magi Pastef ak jeunesse ba ñëpp jóg bi ñu jógee fii dem nañu Kër Ñang fii nag mooy xolub Touba si wàllum ndox forage bu am solo ndax mooy approvisionné li nekk si biir corniche bi am une forte concentration humaine su mel ni une partie de Guy Mbind si Touba mosquée ak yeneen gox yu tàkku Sawru Diop mooy conducteur forage ba moom ma ngay dëggal ni kat fii lépp yemb na. waaw forage bi ñuy dox instant yii waaw mi ngi dox bu baax 24 heures sur 24 waaw laay pompé waaw. fu nu jaar dañ fay am satisfaction totale Daaru Karim fii moom ñu ngi fi amal ay travaux yu am solo réservoir bu 6000 mètres cubes ñu ngi ko fii liggéey yemuñ sax fii am na beneen réservoir bu 6000 mètres cubes bu ñu tàmbali fa nga xamante ne mooy Sam Abdou Latif fii nag dina jox Aliya HLM ba si une partie de Daaru Karim liggéeyoo ña nga ca ña nga ni biral ni kat bu yàggul lépp ko sotti. liggéey bi daanaka ñu ngi ci tàmbalement bi parce que fi ñu taxaw nii mooy rajo bi waaw ñu ngi koy soog a commencé waaw ñaan yàlla mu àgg ci jàmm quoi. seen ñeenteelu étape moo di Aliya fii tamit indi nañ fi groupe bu bees ngir mu mën a nag jàppale forage bi mën a yóbbu ndox mi fan ko bëggee. c'est Aliya waaw Aliya waaw groupe bi mooy groupe étranger moo nekk nii armoire bi moo nekk nii léegi instant yi raccordement électricité bi moo des xam naa d'ici demee dina koy finir yëpp incha allah jéem a mën a démarrer plus tard demee incha allah. ñu ngi ko tëjee Bagdad fii ñu ngi fi gas forage bu bees dàq ndox mi tàmbalee wala ngaal boole koog indi groupe ak gasoil li lépp jàpp nañu ni kat ministre bii di Cheikh Tidiane Dièye moo joxe woon ndigal bi mu fi ñëwee lu yàggul tey jii mën nañu jàpp ni yemb na di fàttali forage bi tamit dafa am solo ndaxte dina approvisionné Guédé ak Bagdad ak li ko wër lépp Bamba Sarr moom mooy point focal bu OFOR si Touba gis nga ni kat li ñu def nii dañ sa jot ay digal moo taxit tooguñu boobu ba léegi ñu ngi si terrain bi di liggéey te nag sax dëkk bi ñu ngi tàmbali gis njëriñ li. La situation actuelle tey jii ci ndoxum Touba d'abord dañuy wax fa ñu jógee ba fa ñu agsi fii parce que umpu leen que ne nii fan yii ñu weesu wala ay semaines yii ñu weesu jafe-jafe ndoxum Touba taroon na loolu ñu amoon ay forage yoo xamante ne amoon na baisse de débit am ak ay forage yoo xamante ne paanoon na ak yeneen forage yoo xamante ne nii ci at bi ñu weesu muy 2023 OFOR réalisé woon na ko ba léegi nii taxutoon tamit aussi forage yooyu noonu ñu mettre ko en service maanaam duggalaguñ ko woon ci réseau bi keroog tamit aussi vraiment ci visite ministre ba mu fi ñëwee si la xool liggéey yooyu noonu jox ñu ci ay instruction pour ñu taxaw ci def ci li nga xam ne mooy yitte. Maou Rahmaty yi ñoom ku wax ndox mu Touba di nga leen di bàyyi xel ñoom jàpp nañu ni kat engagement bi am ñu ngi koy santé ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye. di remercier le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement monsieur Cheikh Tidiane Dièye par la même occasion le premier ministre monsieur Ousmane Sonko di remercier le président Diomaye parce que gis nañ ne instruction yi ñu jox le DG de l'OFOR loolu day wane ne Touba ñor na leen loo tax mu jaral leen coono yi yëpp. joxe ay instruction ferme parce que comme ni mu ko waxee forage am jege nit ñi mën a am ndox loolu mu joxe instruction ba mu dox nii loolu vraiment ñu ngi leen ciy gërëm di leen ci sant di remercier aussi directeur général OFOR monsieur Amane Ndiaye parce que moom tam instruction yi ni ñu ko joxe vraiment appliqué ko le maximum possible. Biram Diouf membre de Pastef bu Touba di wane satisfaction totale am nekkat fi ñu nekk ni population bi leen fi nekkal moo taxit bu ñu gisee jafe-jafe yu ni mel dañu saisir premier ministre ak gouvernement am tey jii jàpp nañu ni kat xel mën naa dal. suñu xel dal na ci ndax ñoom wax nañ ko expliqué nañu forage yi des te nee nañu ñoo ngi ci te xam nañ ne ñoo ngi si ndax le président le PM Ousmane Sonko ci ndigalu le président Bassirou Diomaye dafa jël Touba def ko
loo xamante ne muy priorité principale def ko ci waxaat na ko ñun suñu coordinateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké xamal ko ne Touba mooy suñu priorité principale te it yemul ci wax ko mooy moo ngi ciy dox ndax lii rek firnde la. fépp fu ñu jaar askan wa na ngay kontaan seen kanam yi belli nekkat taxawaay bii nguur gi am seen ay jafe-jafe dalal na seen xel Seyni Dieng mi notable ci gox bi di Bagdad di koy digal. bett nañu lool ci Pastef bi ndax barki démb dong la fi ministre bi ñëw daal di jël taxaw ne moom bu soobee yàlla bis balaa bis sàngam incha allah danaa ko taal eggaguñ ca bis ba la ma waxoon ñu taal ko nii ba ndox mi di wala ngaan lu gaaw man sax yónnee nañ ma photo bi ba ma yónnee ko sëñ bi xamal ko ne ko fii lañ toll boobu ba tey noo nga fi yéen ñëpp a ngi fi santati nan lan bu baax a baax ci turu sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Abdou Khadir gépp. waaw Pastef bu Touba ne nag gouvernement bi di liggéey dina ko foofu ngir askan wi gën a xam ni kat ñoom bi ñu leen falee ñoo war a nekk seen ay mbindaan moo taxit ña nga ca seen njiitalu coordonnateur de Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député nekkat askan wu Touba du leen gën a gore